dal leen ak jàmm ay kàddu yoo xam ne kile di Cheikh Bara Ndiaye daal na koy yëkkati jëme rek ca Cheikh Omar Diagne ginnaaw ay propos yu doy waar maam daal ay mauvais kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ko rek ci les tirailleurs di wax ne ñoom ay traître lañ ginnaaw loolee invitation Cheikh Bara Ndiaye ci Walfadjri la mu xamle moo di kile di Cheikh Omar Diagne Ousmane Sonko rek la daal di bañ bëgg koo gis benn yoon kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek moo ko tax dugg ci li nga xam ne moo di Pastef waaye du jëmee Ousmane Sonko la waral lu ni mel nag moo di ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi ca kaso boobee fa nga xam ne moo di ca sebbi xotaan ginnaaw ba nga xamee ni rek Cheikh Omar Diagne daal la fay nekk bokk ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi la prison mu mel ni rek ginnaaw loolee Ousmane Sonko seetiwu ko waaye ba nga xamee ni rek ki la di Pape Alé Niang dip DG bu RTS daal na fay nekk Ousmane Sonko dafa daal di dem seeti ko loolee nag nekk loo xam ne lu metti Cheikh Omar Diagne la mu nekk nag lu doy waar mu yëkkati kaddu moom Cheikh Bara Ndiaye jëmee ci Cheikh Omar Diagne di wax ne diplôme yi nga xam ne daal nay wax ne am na ko moom Cheikh Omar Diagne maam daal ñaari doctorat yooyu Cheikh Bara Ndiaye nee na nañ ko laaj fan la ko daal di jële amu ko benn yoon bu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ batee ay mbiram dana xam ne Omar Diagne la muy woote nekkul ca moom Cheikh Bara Ndiaye lu nekk rek daal na koy yëkkati teg ko ci kaw Cheikh Omar Diagne ginnaaw nag ay propos yu doy waar maam daal ay kaddu yu ñaaw yoo xam ne yëkkati na ko wala sax kaddu yoo xam ne sénégalais yu bëri daal nañ koy ñaawlu ñëpp nag di wax borom xam-xam bi waxati na mu nekk nag lu doy waar c'est pas la première fois moom mu waxoon na lu jëm ci kilifay diine yi ca diwaanu Touba ba mbir amoon fa moom nag kon jamono ji moo yëkkatiwaat yi lee kaddu waaye Cheikh Bara Ndiaye lam ci réagir moo di rek Cheikh Omar Diagne amul xam-xam xamul dara moom loolee la xamle di wax ne 2004 2005 ca la am bac diggante boobee kon jàng xam-xam bu la fi may doctorat mënta gëm loolee 11 langues yi nga xam ne rek Cheikh Omar Diagne wax na ne dégg na ko Cheikh Bara Ndiaye wedd na ko ba mu set wecc di wax ne français mën na ko nangu waaye anglais sax dañ koy daal di seetaat mu nekk nag lu doy waar ginnaaw ay propos yoo xam ne ki la di Cheikh Omar Diagne daal na ko yëkkati moom mi nga xam ne jamono ji mi ngi ci wetu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Cheikh Bara Ndiaye yëkkati kaddu jëme ca